asalaamaaleykum wa rahmatullahi maa ngi nuyu baax di ziar sama mbokku taalibe yi di ziar nag sunu sang bu tedd bi sëriñ Mouhamadou Al Mountakha nga xam ni sunu sag la sunu kiiraay la sunu wettal la sunu lépp la am na ko yàlla may fan wu gudd lool bu ànd ak wér tey ñu ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ni ñu ngi koy sumbal waxtu ne maamam ja di Cheikh Ahmadou Bamba bu egg rek mu sumbaat beneen mu yàgg lool ak ci Cheikh Fall dama am sama benn xarit ndeysaan taalibe bu baax a baax mu si taali ki ñuy wax seen Iba woo ma sànq yégal ma benn sortie bu nga xam ni ku ñuy wax Birahim Seck nekk ci ONG bu ñuy wax Forum Civil def na ko jëmee ko ci hadiya ji nga xam ni jëwriñ Sëriñ Mbackiou Faye mi nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa teg ci kanamu mbokki taalibeem yi nekk région de Dakar yëpp addiya yoo xam ne jox na ko sëñ Mouhamadou Mountakha mu toll ci 1 milliard yaakaar naa dafa wax ni ministre public bi walla procureur bi war na def autosaisie pour laaj leen fu ñu ko jëlee Birahim est outrecuidant vraiment ku rëy gàtt la waaw parce que déjà ñoom ONG yi fi nekk di ay bu mu mën doon rek di fi nekk kuñ fi nekkal ñoom tubaab yi lañ fi nekkal góor jigéen ñi lañ fi nekkal franc-maçon yi lañ fi nekkal les lobbies les plus obscurs lañ fi nekkal ñuy jël ay brassé ay milliards di ko yalwaan Europe ak Occident parce que ñun xam nañ la fañ seen source de financement bu ñëwee ne dañuy financer lii wala laa te defuñu fi lan du jàppale góor jigéen franc-maçon ak lépp loo xam ne luy yàq jikko la wala lépp loo xam ne luy toxal suñu cosaan ñun ak suñuy valeur indi fi valeur tubaab yi nga xam ne ñoo leen di fay muy ñoo doon ñoo nit ñu bon ñoo xam ne man dama xamul sax lu tax man a Sénégal man leen a autorisé parce que amaluñu njëriñ ñoom ñi nga xas président Macky Sall day recevoir tel parce que ñooy def ci ñoom pression une forte pression ci gouvernement bi pour que bu fi njiital góor jigéen ñëwee ñu recevoir ko ñooy def de forte pression pour ñu daganal góor jigéen ci réew mi ndax ñoom dañoo yor der bu ñuul mais nekk lu ñu amaluñu njëriñ Sénégal ay tubaab yi lañ fi nekkal ñoom lañ fi nekkal donc war nañu revoir les accords de siège ci wàllu ONG parce que siège ONG boo xam ne dafa ñëw di pour yàq suñu valeur mais loolu ban njëriñ la ñu amal nekkal fi tubaab yi la tubaab yi bëgg ñu fexe ba def pression ci nguur gi def pression ci réew nit ñi ba ñu defee ne loolu jaadu la donc loolu lañ fi nekkee donc loolu moom lañ war a gën a saytu waaw man su ma doon procureur de la République man danaa saisiru saytu ONG yi nekk Sénégal ak lu ñu fiy def ak ban njëriñ la ñu amal ak xaalis bi ñuy am di ko jox di corrompre nit ñi xaalis boobu fu mu jógee et cetera waaw man may laaj ban njëriñ la Birahim Seck ak ñi mel ne moom mas a amal Sénégal loolu weer Sénégal xas ko vilipender ko salir ko sur le plan international waaw Sénégal deful li deful laa ñuy jox seen notation de démocratie ak seen notation nangam ak seen notation yoo xam ni xamul ban njëriñ la amal réew mi ak ban base lañ ko teg ba ñoom waa tubaab yi ñoom dañu war a imposer seeni valeur ndax ñoom dañoo gëni valeur xam lañ teg ni leurs valeurs sont universelles te ñun dañ ci war a conformer wu pourquoi fan lañ ko teg loolu kon ñoom ça démontre que ay complexe la ñoo xam ni maanaam amuñu benn estime de soi ñu xeeb seen bopp lañ Birahim Seck ak ñi nekkal ñu xeeb seen bopp ba defee ne valeur u tubaab yi moom moo gën suñu valeur ba ñun dañu war a conformer wu ci loolu ñu leen di jox xaalis leen corrompre waaw loolu la ñu war a seet loolu la ñu war a saytu voilà bu Macky Sall recevoir tel c'est grâce à eux parce que ñooy def pression ci moom di ko jaxasee communauté internationale di ko rambaaje ka seytaane
ah donc loolu dafa war a jeex on en a marre on en a assez lan mooy milliard ci Serigne Mountakha yow nit koo xam ni boo xëyee suba ba jënd soo da ngay nangu ab sonn wala say jaamu yàlla say julli mooy dox ci diggante ak nangu lan mooy milliard wu Serigne Mountakha Mbacke yu fay homme d'affaires la di liggéey yàgga liggéey am taraangaam waaw yéene ko Serigne Touba lu mu am yëkkati ko jox ko Serigne Touba ngeen dañ ci war a def autosaisie amul loo waroon a gën a autosaisie ci lu jiitu lii yow naa fekk nga hypocrite nga waaw soxaar nga méchant nga te li ngeen bëgg mu ngeen ko am mukk ci am yoonu murid moom kenn ku yàlla bind koo xam ne mën na cee soppi dara amul ak doole joo mën di am da ngay jéem ba sonn ñi fi nekkoon di seen nga xam ni seeni maamaat di tubaab yi ëppul sañ-sañ booba parce que amul kuy wax déet nekk na ci jéemal nañ Serigne Touba lu ne ci yoonu murid bi door a juddu dara lañ ko mënul ba mu egg fi mu egg yéen ngeen ñëw tekkiwu leen dara di ay complexé ay déraciné ñëw defe ne mën ngeen a yàq dara ci yoonu murid mais vous mettez le doigt dans l'œil yéen lañ war a auditer xool ba xam xaalis bi ñu leen di jox c'est pour quelle raison dañ leen koy jox pour que ngeen fexe ba éducation ñuy jàngale foofa affaire góor jigéen ñu ko fay jàngale xale yi leen jàngale affaire sexualité leen jàngale affaire góor jigéen loolu ngeen di fexe yéen a ngi fexe ba pour ñu légaliser LGBT affaire góor jigéen légal Sénégal ku mu neex nga def loo neex ak nam la neexee yéen ci loolu ngeen di xeex ngeen defe ne loolu am ngeen jom war a représenté ngeen dara ba ñëw naan da ngeen di jéem a corriger lenn ci yoon murid bu mettez le doigt dans l'œil réew nga nag yow Birahim xamadi nga problème bi nag man je veux que murid yëpp nag maa ngi leen koy ñaan sama mbokki taalibe sañu ma leen a jox ndigal mais maa ngi leen di ñaan kay murid yëpp nañu ci jóg taxaw ci nag jàkkaarloo yu demee nii def benn say parce que réew léegi xamadi gi ak song gi ñuy song ak yàpp gi ñuy yàpp mi ngi bëgg a ëpp te loolu lépp nag li wolof di wax naan bukki bu dabee ponkal ci doxin wala loolu nag sunu doxin nag war dañ ko seetaat bu baax a baax takku def benn say ab taalibe nag kenn du ko réinventé kenn du réinventé taalibe parce que man kenn gënumaa xamuk taalibe lépp lu ma ci deful it xëy na sama matadi ak sama bon moo tax ma def ko mais kenn gënuma xam lu taalibe kenn du réinventé taalibe ab taalibe moom day déglu ndigalul sëriñ ba la sëriñ ba bëgg mu def ko donte xamul waxu ko te mu xam ni lii la sëriñ bëgg sax mu def ko mais man comprendre lu ma taalibe léegi di jox sëriñ ndigal li sëriñ bi war a def lii la war a def lii la war a wax lii la war a wax waaw donc man yooyu comprendre du ma leen mais amul importance yoonu murid moom forcé wuñ kenn pour mu nekk ci wala mu resté ci ku ci mën a conformé wu ci li nga xam ne mooy yoonu murid nga conformé ko mënul yaa xam demal ci la neex ñun buñ demoon ba des 50 personnes sax li ci am solo mooy du mbooloo mi moo am solo Sëñ Tuubaa wax naan wa xiila ruba rujulin ka alfi wa ruba alfin qiimatan ka rujuli benn nit mën naa wecc junni nit mën na ñoo yées kenn donc mbooloo mi on en a pas besoin ñun li ñu bëgg mooy ku xam lan mooy yoonu murid mu conformé wu ci ndigal mais politique boo xam ni daanaka dem na ba sëriñ seen leader politique moo leen gënal sëriñ bi xas wax ju bon ju ne da ngeen koy yëkkati di ko xas sëriñ bi ci politique ci ñoo xam ni jaruñu ko te ndax nax dong lañ leen def parce que ay dof ngeen kon ngeen voilà lenn nag ils vont vous tromper comme les autres l'ont fait précédemment et vous croyez intelligent dafa na ngeen yeewu léegi nit ñi yeewu lañ léegi mel na ñun sunu maam yi nga xam ne ñoo sos yoonu murid lu toll ne yoonu murid ñu sos ko ba mu am dayo bi mu am ñoom yeewuñu woon ngeen defe ne yéen da ngeen a yeewu léegi parce que vous avez appris quelque chose wala un con bu nekk à l'étranger un clochard mi ngi def ay live di wax di naan ay naan day révélation day def nangam ngeen di ko déglu defee ne kon kooku moom moo leen yee te ñun ñi xam Europe xam nañu ay sagar nit ñoo fa ne ñoo ñu leen di wax ñëpp ñu fa tekkiwul dara amuñu fa dara ñoo fa nekk yow seen lamiñ yoon ñaaw am ay noon yu nekk ci dëkk bi leen ruux ñu nekk di wax ngeen defe ne yéen da ngeen a yeewu parce que ñoo yéene leen ay sagar nit yu taxawaalu naan sagara ba drogue ba amatuñ njariñ nekk Europe nekk ay SDF ñoom ñoo leen di jox ay leçon de morale wala ay leçon de quoi que ce soit ñàkk fay da ngeen def donc je mets en demeure Birahim Seck ak ñeneen ñu mën di noonu ne xamadi nañ reew nañ ñàkk nañu teggin te nag nañu xam ne duñu tus doonuñu dara lañ doon waaw parce que forum civil mooy lan kan moo jox légitimité forum civil lan mooy forum civil on se contrebalance de forum civil on se contrebalance des organisations analogues de forum civil
nga defee ne lan la nekkal fi tubaab yi nekk des sipo donc des blancs ay jaami naar jaami tubaab ngeen fi nekkee bëgg a yàq sunu diine bëgg a yàq sunu diine bëgg a yàq sunuy valeur ah lépp pour indi fi valeur yi tubaab yéen ñàkk jom ay complexe yi ngeen doon waaw yéen vous ne méritez même pas de porter la ñu tuddee leen sax sénégalais waaw amu leen gàcce amu leen rasu ngir alali àdduna ngeen jaay seen lépp ngor sax amu leen ko parce que ngor kenn du ko am di ko jaay waaw mais yéen seen lépp ngeen jaay tubaab yi ngir alali àdduna voilà loolu rek laa ci amul lu may wax donc maa ngi yem foofu di invité sama mbokku taalib yëpp ñu jóg nag jàkkaarloo yii nag te def benn say te bàyyi fële tappale yeeg fen yeeg politique bi te xam ne Serigne Touba moo gën lépp ci nun moo gën politique ci nun waaw bu fekkee ne li ñuy wax dëgg la ci nun moo gën politique ci nun ak taalib moom kenn du ko jàngal xam nañ lan moo di taalib du ñu nangu nag ay gone yu ndaw ñëw nag ay taalibe 2 point 0 bëgg noo indil condition yu bees ak taalib moom c'est immuable c'est comme l'islam c'est immuable amul soppiku modernité du ko changer voilà loolu rek la bëggoon dolli asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu